un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les lions de la Teranga rugissent. nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. doxalamee mbir yaa mun ca baaba. kër gi nekk ko ñor lu baax la si internet bii di wala. People TV International. suñu borom yokku leen yéen tamit ba site bi fi ngeen bëgg mu àgg fa ci ay maqaama ak ay tawféex. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لازمك دائما كريما ظاهرا أبدا مكرما بخير الطاعات والسدد معظما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والرشد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. صدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي. وكن أماني وكن خلفي وكن وسطي وفي يميني الشمالي يا رجاء يكوني. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina yéen mbokk yi teewlu seen bii People TV ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay. ginnaaw loolu di nuyu xalifa général kullu murid di jël nuyu bépp di ko teg ci loxoom mu jàllale nu ci képp kuy xalifa général te nekk ci murid ci adduna bi képp kuy xalifa général te nekk Sénégal di ko ñaan mu tegal ñu suñu nuyoo ci mboolem jullit yi nekk ci adduna bépp. ci noonu leen ñu jaaree di siyaar jullit yëpp ci weer wi nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak di leen baal àq di leen balu àq di ñaan yàlla nañ yàlla boole baal dañu fekk ko yaateet weer wi yàlla bu nekk suñu weeru koor wu mujj di ñaan way dawli di ñaanal way dawli yàlla yërëm leen te jéggal leen ñu barakati shahru ramadan al mubarak. mbokk yi gi ma déggee aaya boobu ñu ubbee rek ngeen xam ne wax lu rëy xewatina lu màgg te mooy shahru adaaf bil xayraat. comme mooy weer woo xam ne boo ci defee aw yiw dañ koy ful te mooy weeru promotion ci buñ ko mënee gàttal wala buñ ko mënee tënk ci ab tënk rek mooy ñu ngi ci weeru promotion te mooy weeru koor shahr ramadan al mubarak. ñu naan yàlla nañ yàlla xirta ci boppam te may ñu kàttan guñ mën a jëfee ndigalam ak may ñu pexe moo xam ne dees na ci mën a jaar ba li mu bëgg nit ku ko doxalee noonu ci weeru koor lépp mu defal ñu pexe moom ñu bañ mën kaa àggale ak jàmm. dinaan lépp luñ ci def lu baax moo xam nu mu bari moo xam lu néew yàlla nañ ko yàlla nangul te defal ñu ko fi misaanil xasanaat. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey ñu ñëwoon ngir bëgg a waxtaan ak yéen ci ñaari ponk bëgg a fàttali suñu bopp bëgg a
fàttali képp kuy déglu suñu kàddu ak bépp jullit ci waxtaan ci lan mooy koor buñ ko waxee lan la ci jublu ak lan mooy atteem farata la wala sunna la wala mandub la wala lu mu mën a doon ci ñaari ponk yooyu lañ bëgg a waxtaanee ak yéen tey. kon mbokk yi buñ doon xamle lan mooy koor koor mooy jàpp wala boog ci anam gi gën a gàtt wala boog ci li gën a tënku borom xam-xam jàpp lañ ko firi waaye liñ ci jublu dëgg-dëgg mooy bàyyi mbooleem loo xam ne dalay dogloo ci bi fajar tàmbulee ba keroog jant bi di so loolu mooy koor buñ ko waxee waaye loolu ngay bàyyi mbooleem yooyu ngay bàyyi nga xam ne mën na laa dogloo ci bu fajar tàmbulee ba jant bi so te mooy bu fajar tàmbulee ba timis di jot loolu lépp danga koy def ngir yéene jaamu yàlla subhanahu wa taala rek. kon daal koor buñ ko waxee mooy bàyyi lépp loo xam ne mën na laa dogloo ci bu fajar jotee ba timis di jot loolu lépp ngay bàyyi danga koy def yéene koo jaamu yàlla subhanahu wa taala. kon mbokk yi ak gàttal ci ab tënk bu gàtt loolu mooy koor. ñu ñëw ci atteb koor lan la sunna la wala luñ sopp la wala mbokk yi atteb koor farata la ndax farata la ci jullit bu góor bi ak jullit bu jigéen bi yàlla moo ko farataal ci képp kuy jullit waaw ndax lan moo tax ñu wax la farata la yàlla moo ko wax ci alxuraan ci aaya boobu lañ tegtaloo te mooy yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm kutiba alaykum siyam farataal naa ci yéen koor kama kutiba comme ni ma ko farataalee woon alal ladina ci ña nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitu woon la'allakum tattaqun ndax tale ngeen ragal yàlla. kon mbokk yi lii mooy atteb koor te mooy yàlla moo ko farataal ci jullit ñëpp comme ñi nga xam ne ñu njëkk ñi daanañ ko ni mu ko farataalee woon ci ñu jiitu woon waaye nag loolu lépp li mu bëgg ci ñun rek mooy ñu amee ci ak ragal yàlla. kon mbokk yi lii mooy atteb koor comme xamal ne koor farata la ci jullit bi moo xam jullit bu góor bi la wala moo xam jullit bu jigéen bi la. kon mbokk yi fii la ñu taxawan ni fii la ñu bàyyi suñ kàddu ba yàlla indi waat ñu fi ci jàmm ak salaam insha allah rabbi ñu ñëw ci yeneen lu jëm ci wàllum koor. kon mbokk mi yow mi nga xam ne bëgg ngaa joxe suukaru koor ci seen bii di People TV ci People TV ngay laaj naka ngay def ba sa suukaru koor ku soosu seksi nii rek ngay def mooy bësal sem bu fekkee abonné nga bës cloche notification bi mooy loolu mel ne baax na boo abonné gu tamit nga bës foofu tey di ko commentaire lépp luñ dugal nga commentaire di ko partager. kon yow mbokk mi yow mi nga xam ne yaa bëgg a joxe suukaru koor fii ci People TV te mooy mbégteem askan bi nii daal boo ko defee xamal ne ci loo yëg ak loo yëgut ci suukaru koor egsi na. kon nag ñi nga xaar ñëpp ñu jox seen suukaru koor wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin jaay ngeen jëf koorub jàmm. kër gi lekk ko ñor lu baax la si internet bii di wala. People TV international suñ borom yokku leen yéen tamit ba site bi fi ngeen bëgg mu àgg fa ci ay maqaama ak ay tawfeex ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax ngam tuubal daadiwa man sanani khayra khadim musafa fa innani aqimu yo adana yet Ahmadu Bamba sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon